donc bésu 30 octobre dimanche bi weesu la bi fukki waxtu ak juróom-ñett jotee 18h bi mu jotee village Cikki bi mi nga xam ne mi ngi nekk ci département de Mbour ci commune de Diass dafa am ay nit ñoo xam ne ci garde rapproché Ousmane Sonko la nekk président Ousmane Sonko le président du parti politique les Patriotes donc ñoom doon assurer sécurité bi ñu ñëwee ba ci biir village bi seen convoi bi dafa am ay jeunes yu nekkoon foofu aux environs à ce moment de l' enquête on peut pas dire a priori ndax ñooñu ci dëkk bi lañ dëkk wala dëkkuñu fa mënaguñu ko xam parce que enquête bi dina ko wane mais en tout cas ay nit lañ yoo xam ne woon ñi ngi woon foofu fii ngeen ñoom fi ñu doon defee seen convoi ak seen nemmeeku tour boobu ñuy def bi loolu amee bi président Ousmane Sonko nekkee defe naa ci benn kër xaw ma nag exactement kër borom kër gi mu tudd loolu aussi enquête bi moo koy wane mais li xew mooy gendarmerie woo nañu ma man en tant que procureur ñu woo ma informé ne que ne am na ay xeex yu am foofu ak ay sànninte xeer yu metti yoo xam ne am na ci nit yu ci jëlee gaañu bi loolu amee man laaj gendarme li ne leen en fait mbir mi nu mu tëddee ñu ne ñoom xamaguñu ci lu bare mais liñ ci jot a xam daal mooy am na ay nit ñu gaañu ñu def ay vidéo yónnee ma ko am ay bopp yu toj ak nit ñoo xam ne maa ngi leen gis ñu ngi takk seeni loxo ak ay morceau boobu donc centre de santé jëlaguñ leen en charge naturellement ci guddi gi ma déglu leen wax leen dañu ubbi enquête ñu xam lu xew d'abord ñan ñoo doon xeex d'abord ñan ñoo gaañu ak ñan ñoo nga xam ne seen alal dañ ko ci ñàkk ci biir guddi gi bi ñu defee ñoom seen enquête bi ñu commencé seen enquête bi wane na ne am na ay nit ñoo xam ne am nañ ay blessures yoo xam ne tamit xawoon na metti am na ci kenn koo xam ne ki ñaari loxoom dañoo damm am na ci ñeneen ñoo xam ne aussi seen i blessures vraiment yu metti la ay bopp yu toj ak loolu yëpp am na ci